mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru digg bëccëg yi ñu ànd ak yéen xool li gën a fës ci xibaar yi démb nag tawoon na comme niñ ko nemmeeku woon ci suñu prévision yi fu mel ni Kédougou Agri foofu jot nañ fa am lu toll ci ñeent fukki millimètres ak benn ci ay taw wala Karantamba tamit boo ci Casamance bi la bokk ñoom poste yooyu am nañ fa lu toll ci juróom fukki millimètres ak ñett boobu acca ñu xool suñu nataal satellite bi niir yi fan la ñu féetee fi mu toll nii am nañ niir yoo xamante ne ñu nga ca bët saalumu réew mi ba tey xam ngeen ne que Guinée dafay taw léegi chaque jour ñu wax leen ko donc leçon bi leer na tant que foofu mu ngi taw rek moom mooy influencer waa bët saalumu réew mi mu ngi noonu ñu jàll ci prévision digg bëccëg yi naka la nar a demee donc gis ngeen niir yi ñu satellite bi wan léegi ñu ngi continuer donc sur carte bi niir yoo xamante ne mën nañ indi taw yoo xamante ne xaw nañ takku tuuti tey quand même par rapport ak démb bu ñu defee taxaw seetlu bi rek bu ñu demee ci Kaolack wala fu mel ni Tambacounda foofu niir yoo xamante ne la takku nañ quand même mais amaguñu doole pour mën a influencer niir yi fekkee féete ci Casamance bi amaguñu doole pour wàccee ay taw ñu ngi koy observer en tout cas fii ak guddi ñu xool naka lay évoluer li des ci réew mi xaaju bët gànnaar bi gis ngeen jant bu fës lañ nar a yendoo li ëpp ci réew mi tuuti niir yoo xamante ne du indi benn jafe-jafe ci wàllum temps ñu xool température yi naka ci ñaata lañ toll fanweeri degré ak ñett bëri na ca bët saalumu réew mi ci digg bi ñu am fa fanweeri degré ak juróom benn fu mel ni Diourbel fanweeri degré ak juróom ñaar boori Louga fu mel ni Kaffrine tamit Bakel am nañ fa température boobu bu ñu demee ba bët gànnaar nag Podor nañ fa am température bi ñu naan caniculaire tàmm ngeen dégg ci météo bi ñuy wax moo boobu mooy tàngaay boo xamante ne dafa takku ba jéggi dayoo donc bu tey ndox bi ngeen bàyyi ko xel bu baax rek ñu mar ñu ñàkk mar suñu yaram yi moo koy soxla bu ñu ñaqee ba ndox génn ci yaram yi il faut ñu solaat ndox boobu donc naan ndox rek loolu mooy kaaraange gi fi mu toll nii tàngaay bu takku ñu mën a def protéger suñu bopp yi ak bët yi comme ni ma ko waxee woon démb ci guddi indice UV bi fan yi dafa yéeg puisque jant bi moom mu ngi fës bu baax a baax niir yi koy mën a làq dañoo oyof mënuñu ko nëbb donc ñu bàyyi xel loolu mbokk yi mi ngi noonu boori Dakar ñu am fa température bu toll ci fanweeri degré ak benn gis ngeen mooy yore température bi gën a néew doole li ko waral nag mooy géej gi féetee nii dafay jouer un rôle de régulateur thermique maanaam bu tàngee mu seral bu seddee mu tàngal moom loolu lay def moo tax prévision yi ci Dakar mën na di am tuuti changement lu ñuy topp la de très très près mu ngi noonu lii moo gënoon fës ci digg bëccëg bi di leen jox di guddi incha allah ak Jabel dina leen ko gën a leeral ñu xool évolution bi naka la nar a demee en attendant les plateformes digitales donc ñu ngi nii sama wet ngeen woy di ko topp xam li gën a fës rek ci suñuy xibaaru jaww ji ci biir Sénégal mbokk yi di leen ñaanal kendalum jàmm man personnellement ma jox leen dig daje suba ci guddi incha allah ci bulletin quotidien du soir jërë ngeen jëf